asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu si site mag bi di Rewmi Média ñu ngi ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xamante ne si moo di émission actualité ñu ci waxtaan lépp loo xamante ne si actualité ci biir réew mi ak bitim réew ak yi nga xamante ne si moo ngi jaabaaw jàng ci réseaux sociaux yi tey jii nag ñu ci dalal suñu sëriñ suñu xarit ñu bëgg nag mu bàyyi di ñu nuyoog yi nga xamante ne si ñoo di mbokki internet yi kon sëñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di leen ziare di leen baalu àq te di leen baal tey ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole ñu jégal ci barke alxuraan. ñu ngi leen di ziare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre Rewmi Média ak mboolem ñi nga xamante ne ni ñi ngi leen di safoo di sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ñu ngi leen di bàyyi xel ñaan suñu borom yokk liggéey bi def ko télé bu mag a mag boo xamante ne mboolem seeni bëgg-bëgg ak seeni mébét suñu borom dana ko mottali ci loolu ci barke alxuraanul karim barke Seexul Xadim barke borom Tuuba. jërëjëf sëñ bi ci kàddu yooyu bala ñoo dugg ci waxtaan wi yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi suivre site bi te abonné gu leen bu leen fàttee di abonné tey sem te partagé dana yokk doole site bi waaye dana taxit lépp loo xamante ne si njëriñ la ci yéen rek ñu gaawtu pour jotale leen ci waaye sëñ bi buñ ko dooree dañ koy dooree fi nga xamante ne si mooy réewum Sénégal ci jamono ji nga xamante ne si ñoo ngi dëgmale élection ki nga xamante ne si ñoo di waa nguur gi wala ñi nga xamante ñoo tënk élection yi nga xamante ne si moo war a am fii ci réew mi mu mel ne am na jëlati nañ benn dogal boo xamante ne jëm na ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko pour bloquer parrainage am bi nga xamante ne si moom la waroon a def te yi nga xamante ne si ñu ko sàkkoon mooy di avocat mi ban jàngat nga am ci loolu ak ban gis nga ci am. waaw loolu jàngat bi ci am bi ma ci am yaakaar naa mooy ñi ci ñi ëpp am ndax wolof Njaay day wax ne gémmiñ bu waxul dëgg wax ay waaw kon liñ ci xam dañuy jël tuuti exemple ci yeweesu woon démb ndax yonent yàlla Muusa ba yàlla dogalee mu gisanteeg Firawna ca ba muy ndaw Firawna da koo xeeboon lool xeetu bund xataala bu ne def na ko ay loolu yëpp suñ borom mujj na lépp la nga xamante ni moom la daan am ci taxawaay wala ci ab cir suñ borom yenkiwal na ko jëmmi Seydina Muusa loolu nag déggin bi nga ci war a amee mooy xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man taza aaya ja jeex yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moo am kattan te mooy ki nga xamante ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu kon njariñ ak lor mi ngi ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ki yàlla teg nattu it kenn mënu ko teggi ku dul moom suñ Ousmane Sonko ñu maanaam bloqué fii si parrainage am teewul yàlla nar ci moom faw moom ndax bu ko xoolee ci Nelson Mandela tëj nañ ko lu man ñaar fukki at te teewul mu doon président dégg nga wax ji Abdoulaye Wade mi nga xamante ni moo wàcc Macky Sall mi toog tëdd na kaso ay yoon te dañuy wax ne arab yi dañuy wax ne alxaqu saabitun wal baatilu zaahiq waxoon naa ko ci bii jàll borom Tuubaa way ko ne alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa shaayiqun wa saafilu loolu lan lay firnde mooy dëgg ki caaxaan heure bu ñu peesee buñ ko peesee ñoom ñaar rek dëgg mooy wati caaxaan dégg nga wax ji bu baax a baax Ousmane Sonko ba muy doog a génn nit ñi di ko doog a xam ñu baree bari tey buñ leen gëmoon ne dinañ dem ba mu nekk leader d'opposition duñ ko gëm xam nga la ndax bu dee la ñuy natt ci kattan ak doole dëgg-dëgg yor ko waaye kattan gi mu yor ak doole gi mu yor dëgg moo ko waral te dëgg moo ko may lim jote woon askanu Sénégal tàmbalee ko ci man mii sama xel dal na ci jox ko sama carte man waxuma nag waxi keneen maanaam bloqué nañ ay parrainage am wala jox nañ ko loolu yëpp nañu xam ne peuple mooy fal bu Sénégalais décidé loolu ànd ci loolu day jàll waaye buñ ko décidé wu loolu du ci ànd loolu du jàll ndax maa seetaan naa nu tuddati Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ne moom lañ dénk lu bari ci wàllu yoon muy leeral ci wàllu lan mooy contumace
sëñ bi ba tey ndax yow yaakaar nga ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba jamono ji nga xamante ni si wax nañ ne mënut a bokk ci élection yi ci sa gëm-gëm yow ndax jàpp nga ne moom mën naa bokk ci élection yi. te loolu moom dañ koy wàkkilu ci dogal suñu borom ndax li ma la aaya ji ma la waxoon léegi rek xam nga nguur moom yàlla moo koy joxe te dama laa waxoon ne la bu ko suñu borom tuddee faaw mu am waaye dinaa la wax tey tuuti actualité ci mbirum Ousmane Sonko loo xam ne mosoo ko dégg sa nopp bi mas naa koo wax gone yi yaakaar naa Kër Massar may leen ca njaarim borom Tuubaa dafa jékki-jékki boobu jamono ji tubaab yi da jëmbat garabi xay yi la woon xam nga garabi xay yi fi ne boo demee Tuubaa boo demee njaarim da nga ko fay fekk boo demee fu mel ni Thiès da nga ko fay fekk wala fu mel ni Xombal ki demee noonu da nga ko fay fekk bi ko fa tubaab yi di def borom Tuubaa dana leen bu ñu xamoon seen garabi xay yi ñu fi jëmbat bu ñu xamoon ne bu xay yi màggee seenu ngóor daanoo duñ ko fi def dégg nga loolu daan leen xay yi heure bés bu màggee fii seenu nguur ñoom dana jeex daan leen ma wax leen ni réew mi tëddee ëllëg kooku wax na lépp ne leen réew mi bu yàlla dogalee mu génn ci loxol tubaab yi ca loxol ka muy dugg ndobin lay doon ndobin mooy ku ñuul mooy lu ñuul daaje na nag moom ba ko yoree ba mu génn ci loxoom dana dugg nag ci loxol ki ñuy wax tortoor ndobin buñ ko doon méngaleeg président yi fi jaar dañ naan mooy Senghor président Senghor. ndax moom de jikko ne Sénégal la waaye jikkoy tubaab bi la yoroon. waaw moo tax ñu ne mu ne ndobin mu ne ka cay topp tortoor lay doon daal di ne kooku moo fi yàggal mbooloo mi xam nga Abdou Diouf moo fi toog moom rek moo fi toog président 20 ans. Sénégal waxe borom Tuubaa laa lay wax de waxuma la sama waxe bopp de daal dina waat bu fa jógee naat moo ciy topp naat daal di ne kooku nag nun lay tuddoo mooy kan Abdoulaye Wade mu waxaat ne bu fa naat moomu jógee nag réew mi dana tàng jër ba mel ne xalu sawara ba kooku teg ci loxoom mu wiccax daane leen boobaa dana mel ni mbooloo mu ñu jël sol leen ci menn mbedd di leen rëkk bakkan dana metti lool te yàgg lool waaye bu ma demee ba mu soob ma tànn ku ma wóolu teg ko fi dégg nga jooju wax. waaw dégg naa kon yow léegi maa bu ñu xoolee waxi borom Tuubaa yooyu ñu ngi ci tey ji ndax fii nii réew mi tàng jër la def moom ñëpp xam nañ ne réew mi fii nii moom dafa tàng jër. borom Tuubaa lu mu wax lu ne. dëgg la. toogal xaar. dafa wax ne. réew mi dana tàng jër ba mel ni xalu sawara boo ko tekki sa loxo nga weccax. mbooloo day mel ni mbooloo muy jël sol leen ci menn mbedd di leen rëkk bakkan. dégg nga réew mi jamono ji Abdoulaye Wade wàccee ak léegi. yi fi xew mosoo ko fee dégg mosoo ko fee gis. dégg nga wax ji. am na ci loo xam ne dogalu yàlla la. yàlla moo ko dogal. ndax Sénégal damay wax ne feeg bàyyiwuñ di tudd borom Tuubaa di tudd keneen. duñ ma sa am jàmm. loolu nag doonu lu ma gëm noonu rek wax ko de day lu ab dogal boo xam ne yàlla moo ko dogal. dégg nga moo tax bi ma gisaatee jamono yi ci ginnaaw ñuy jëmbat ay garabi xay Tuubaa damaa ree ndax damaa jékki-jékki ñu ne Baay Faal li Sëñ Muntaxaa jox ndigal ngir ñu jëmbat fi ay garab ma laajte garab yi lu ñu doon ñu ne ma garabi xay may leen curki jàmm bal ba tàkk na am na loo xam ne ñi ma ko wax ci écran ñëpp di ko dégg ndax fa ma ko jëlee fu wér la waaye boo ko waxee ñu bëri danañ ko weddi te waxi borom Tuubaa doon lu ñuy weddi moo tax lu ci bëri duma ko wax waaye li ma la wax nii waxi borom Tuubaa la ca njaarim la ko waxee woon kon li am ba am mooy Ousmane Sonko dana nekk président du nekk président loolu moom ci sunu kanam la waaye ñun de bu ñu yoroon nguur danañ ko jox ndax wóolu nañu ko dégg nga wax ji bu ma yoroon nguur man Sëñ Xaadim dama ko jox Ousmane Sonko ndax wóolu naa ko dégg nga wax ji bu baax amul lenn loo xamante ne nii gis naa ko ci moom lu may jaral lu war a mën a tax ma ñaaw jot ci moom wa illaa ma bëgg koo xañ nguur ndax nit wax dëgg yàlla bu fekkente ne da nga koy tànn ci mu yor mu jiitam réew ci ak njub lañ koy tànn ci ak njub lañ koy tànn te njub googu gis naa ko ci moom moo tax liñ koy ñaanal mooy yàlla na ko suñu borom teggil nattu yi te li muy yóotu yàlla na ko yàlla defal
ci barkeb xasida yi. gis nañ tamit ki nga xamante ni si moo di Juan Branco retouraat mu ñëwaat fii ci nga xamante ni moo di Sénégal pour soutenir ki nga xamante ni si moo di clientam Ousmane Sonko ànd koog ñi nga xamante ni si ñoo di avocat yi nga xamante ni si ñoo la fekk ku si mel ne Maître Ciré Clédor Ly ak ñeneen ñi nga xamante ni si ñoo ngi si ginnaaw Ousmane Sonko pour ko jàppale jàpp nga ne projet bi buñ ci xoosandee fii ak ci kanam balaa parrainage tàmb yi ndax est-ce que jàpp nga ne danañ ci am ndam. xam nga Juan Branco maanaam man du ma bëgg sax maanaam ñu koy jox yenn crédibilité yi. du ma bëgg ñu koy jël ndax Juan Branco lu mu xam. yaa ngi dégg wala boog lu mu mën gëm naa ne man Maître Ciré Clédor Ly mën na lu ko raw mën na lu ko ëpp. dégg nga wax ji ndax jaar-jaar yi bokkut te njàng mi bokkut te at yi bokkut te dañuy wax ne mag yàgg du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. dégg nga wax ji ñoom tubaab ya man ba addunay tukki dama dul am ci ñoom kóolute waxuma ne Juan Branco dama am ci moom exception wala dama koo kii déedéet waaye dama bëgg ñu xam ne bu dee atte yi daw fii ci réewum Sénégal waxuma la Juan Branco waaye mboolem waa adduna buñ mànkoo woon ñëw fii mënuñ ci dara. loolu waa réew mi mbéjam kanam borom moo ko mën a fajal boppam waa réew mi dong ñoo ko mën a saafara waaye du Juan Branco yaa ngi dégg du sax njiitul Russie kon loolu Juan Branco ñu téye ko ak mu ñëw moom bi mu ñëw xam naa ne 99% ci ay xalaatam xamoon na ne maanaam duñ ko bàyyi mu jàll ndax buñ ko doon bàyyi mu jàll bàyyi ko ci bële waaye loolu li muy tegtale rek mooy li ma waxoon léegi rek mooy réew moo xamante ni dëgg doxatu fa. réew moo xam ne dëgg doxatu ndax njort naa ne bu fekkonte ne am na lu ko war a mën a gàllankoor ba mu war a mën a bañ a dugg ci Sénégal kon du départ am réewum dugg vol ñëw ba wàcc aéroport ñu doon koo dëpp. bu dee côté nag maanaam justice ci côté moom digganteem ak justice du ma ci wax ndax man jàng ma droit dégg nga waaye li ma xam ba xam mooy bu fekkonte ne liñ ko war a mën a tere dëgg la rek kon dugg Sénégal waaw mbir loolu moom jaay doole képp lañ ko mën a jàpp. bu ñu génnee ci loolu ba léegi li nga xamante ni si moo di dissoudrement bi ñu def parti Pastef ñu xool ne diggante bi am na ay candidats yu génn ku ci ñu mën si cité ku ci mel ne Guy Marius Sagna ak yeneen 4 candidats yu toppaat ci ginnaawam ku nekk demee coalition boo xamante ni si comme tey Guy Marius Sagna mi nga xamante ni coalition FRAPP la demee ak ñeneen ñi nga xamante ni si biir Pastef lañ bokkoon waaye bi ñu dissoudre bi ñu nee tas nañ seen parti ci ay kayit dem nañ génnaat ci yeneen ñooñu tey ji boo leen doon conseil en tant que sénégalais ak citoyen la nga leen di wax ku ci mel ne Guy Marius Sagna ndax moom tey génne na activiste bi mu nekkoon ci boppam ba tey ji muy yóotu li nga xamante ne si moo di nguur gi grâce bi nga xamante ne si wax nañ ne Ousmane Sonko mënut a bokk diggante boobu ba léegi xaw na ko yéex a siiwal donte bu nekkuloon bëgg-bëggam ndax moom Ousmane Sonko la bëggoon tey jii boo dee encouragé ki nga xamante ni moo di wala loo koy wax moom nga xam ne mooy Guy Marius Sagna ak ñi nga xamante ne si génnoon nañ ci part dima nañ seen doole fii nii te bokkoon ci Pastef ba pare tamit nee nañ ba léegi ci Pastef lañ bokk ndax ñoom seen xol ci Pastef la nekk la nga leen di wax. man daal li ma xam mooy Guy Marius Sagna yoo keneen ak ñoom ñëpp a ci yam seen position ci réew mi d'accord naa ci 100% ndax Guy Marius Sagna jàmbaar la te ku waxal dëgg xam ne góor yàlla la muñkat la jàmbaar la waaye nag li ma la bëgg a xamal mooy Guy Marius Sagna bu fekkonte ne man kese man maa yor nguur di ko joxe bu taxawee Ousmane Sonko taxaw du ma ko jox. lu tax nga ne doo ko jox. xam nga tax du ma ko jox mooy li tax ñu xam Guy Marius Sagna li tax ñu xam ko moom Sonko la. pourtant Guy Marius Sagna avant Sonko daan nañ ko dégg muy génn di dal ci kaw état di def yi mu daan def ba jamono ji mi ngi koy def. wuy ma Guy Marius Sagna wax naa la ci njëlbeen ne la jàmbaar la góor yàlla la waxkatu dëgg la muñkat la te it ku jub la waaye dama ne la Sénégal man wóoluwuma ci ku dul Sonko. loolu est-ce que doo xamante ne si sa gis-gis la yow mi ndax Guy Marius Sagna mën nañu ko comparer ki nga xam ne mooy Sonko ndax daanaka jafe-jafe yi nga xamante ne si Sonko mi ngi koy dund jamono ji dund ko avant Sonko di ñëw ak loo xamante ne si lu bari mi ngi ko doon def ba tey jii mu doon maire doon loo xamante ne si tamit mi ngi koy dox ci réew mi ak bitim réew ci dafa taxaw Sénégal. xam nga benn gis-gis amut. lépp luñ tënk ba nos ko ci waxtaan. bañ a déggoo nañ ci benn gis-gis bii
daa fekk ay gis-gis yu bari lañ boole mu doon benn waaye benn gis-gis amul sama gis-gis bi ma gis nii bokkul ak sama taxawaay man ci Guy Marius Sagna dégg nga wax ji bu baax Guy Marius Sagna yàgg nañ koo jàpp ma posté Facebook naqarlu ko waxuma la Guy Marius dama la ne waxuma la Guy Marius Sagna mais Sénégal laa la wax képp gu mën di posé candidat ku dul Ousmane Sonko xanaa mu leer ma leer yàlla ne li ngay liggéey moo ko moom su boobaa man am naa fitu am naa xelum mu daal mu jox la sama carte. yow kon fii nii kon bu ne woon président Ousmane Sonko moom fii nii du bokkati ki nga xam ne mooy élection yi xanaa kon bu baax kon da ngay boycotté xam nga damay bañ a xuus ci stratégie jàmbur. dégg nga wax ji. waaw ndax yàlla dogal na maa ngi fii Touba Ndindi Sëñ Fallu waaye maa ngi xam lu bari ci li dox ci réew mi bari na ci côté yoo xam ne boo ca duggee amaana day wane day maam li muy wane mooy koo xam ne day jaay ne xam na loo xamante ne gaa ñi xamuñu ko te am na loo xamante ne secret la li ma la waxoon léegi rek ci justice loola ñoom la waa parti Pastef seen décision ñoo xam bu fekkente ne dañoo taxaw ne carrément kii la ñu tabb muy kenn xam nga quatre candidats moom mënuñoo maanaam mënuñoo représenter benn parti. waaw xam nga loolu mënul nekk. faaw kenn rek la ñuy jiital ne kii mooy suñu candidat su boobaa nag bu ñu nee kii lañ jiital ñuy suñu candidat ma xam ne li stratégie politique la xam naa ne ma cee doxee waaye pour l'instant laa la wax anduma ko dul Ousmane Sonko man. waaw. suñ bi say kàddu yu mujj mu mel ne li nga xamante ni si moo di waxtu wi dafa xaw a cate bëggoon na nag mu continuer ba ci kanam a kanam wallahi waaye nag dafa mel ne Rolf Ndiaye wax ne li dus ci nag bi xëjoo ci cindi xam-xam bi sell na lool macha allah mais nag tamit actualité yaa ngi koy gëstu bu baax a baax waaye bu doon sànni tamit ndaw yi nga xamante ni si ñoo ngi ci réew mi li nga xamante ni mooy jëm suñu kanam mooy élection yi ak parrainage yi loolu lañ ci digal. ndaw ñi moom li ma leen di wax mooy gis nga képp koo dégg mu naan du ma wote xamal ne bu réew mi doon tàkk du ko fay koo dégg mu naan it politique bi sama yow nekku ci daa jekk dong ndax ku yàlla dogal nga xam fi réew mi toll ak jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund te nga yor ak njaboot yërmaane dana daw sa diggante ak ñoom yërmaane jooju nag weesuwu ci te xàllal leen aw yoon wax ak ñoom li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité ñu xam ko Sénégal ala kulli haalin ndaw ñi ñoo ko mën a tabax fii mu agsi tey jii ba tax ñu naan Sénégal du ñu fi njëkk a dëkk dégg nga wax ji du ñëkkul ñi sañ ci Sénégal ñoo tax ñu koy wax bu doon ñoom kese bari na loo xam ne duñ ko fi fekk waaye liñ naan góor jàpp ci góor fa yàlla loolu mooy li ci am mooy ndaw li na xam ne taxawaayu président de la république la yor ndax moom mooy fal wenn carte boobu nga yor gëmal ne bu ci manqué sa waay du falu dégg nga mu jaral la nga jóg suba fajar teel dem bind ci fichier électoral yi ngir mën a wote bul topp it kenn ku lay wax loo xamante ne nii bokkut ak sa gëm-gëm mbaa mu lay découragé loo ci sa combat dégg nga jërul xuloo jërul xeex bàyyil ba bis ba jot bu fekkente ne suñu borom dogal na li war a am nga dugg ndànk dem voté waaye nanu xam ne daal Sénégal toll na foo xamante ne nii soxla na wàllu képp koo xamante ne jàpp nga ne ba Lat Joor Ngoone Latiir di xeex ak maanaam commanda Satan wala Jiiri Joor Ndeela wala keneen ak keneen su boobaa yow boo ko fekkee woon da nga jël sa jaasi jàmmaarloo ak ñoom ngir xeex dëgg ngir xeex ngir sa réew su boobaa yow lay sa warteef mooy nga jël sa carte fas yéene wote ji loolu mooy li ma ciy wax wasalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Khadim borom jagle yi wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool comme ni ko mujjee say kàddu rek ndax dañ ne réew bu doon garab xara yaa di reen ya kon yéen ñi nga xamante ne si yéen a ndaw yi li si njëkk mooy ngeen jëm a am carte d'identité dem jëm a wote ji parrainé ki nga xamante ni moom ngeen bëgg a parrainel waaye bu bis ba jotee tamit ngeen jëm ko woteel te xam ne réew ay gone koy doxal comme ni nga ko waxee rek sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax dëgg alhamdulilah rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah